comme d'habitude ñëw ci soirée de organiser soirée de gala ay de samedi bi daal di ko moom sama ay daal di ko la ànd première daal di ko bon chéri daal di ko deuxième daal di ko troisième daal di ko chéri daal di ko chéri daal di ko chéri daal di ko voilà ñëw defal ba mu baax leen sama rabu bu baaxee tooñ